waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw tey naafila tey jii alwe bi moo ñu nga xam ne ñoo mujjee woona woor kon tey ñaar rek ngeen def ñaar rek benn ñaar sëlmal rakk bi fatiha benn yoon qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar rakka deuxième bi fatiha benn yoon qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar bii mooy alluwe ñu nga xam ne ñoo mujjee woor tey si guddi ngeen def lii démb amoon ngeen alluwe juróom-ñaar bi mooy 7 bi def ngeen ko démb si guddi kon yéen a ngi nii di woor bu ngeen wooree ba timis ngeen ne am naa juróom-ñaar 8 bi soog a ñëw nga jël guddi naafila ñaari rakka sëlmal fatiha benn yoon qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar ñaari rakka lay doon rakka bu ne fatiha benn yoon qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar nga def ko dégg am si tiyaaba boo defee da ngay woor boo deful da ngay woor bu la neexee nag boo ndogoo ba pare nga def ko bu la neexee tamit nga dem jàkka ja naafila ji ba ñibbisiwaat def ko bu la neexee tamit nga nelaw ba yeewu ci guddi gi def ko yaa xam noo koy defee